fait divers fii ci rajo Futur Média Aba ma nga ca yeneen i yitte waaye Ndoye Bane moom mi ngi nii ànd ak ñun ci xalaas. kon tey nga leen wax note de service rek pour auditeurs yi xam note de service bi léegi. waaw àjjuma ji ni muy demee. waaw parce que comme daan corona bi da ciy jël temps bu bari. waaw moo tax àjjuma ji dañ koo bëgg a bàyyi ak daan corona bi ak ci koor gi ñu nekk également ñu bàyyi ko ak ustaas yi. voilà kon suñu liggéey suñu xalaasee al lundi ba alxames. waaw. àjjuma ji mën nañoo tëdd nelaw. waaw déet duñ nelaw nañu bàyyi programme bi daal muy leneen. waaw ñun comme sama classe gi xëy di ñëw c'est que man loolu dafa yàgg naa koo kaas. Bane ba léegi nuyoo góor di. non tamit non lii dafa am solo ci nuyoo bi la bokk di. kon baax na. yàq ay nelaw wàcc sa lal ñëw deltërëri ba fii def xalaat 15 minutes wala 20 minutes wala 30 minutes. dama lay laaj nga tontu ma sa aqulay taala. waaw sénégalais jaraluñ la ko. waaw jaral nañ mënu ko. waaw kon kay bu ko fi jàmbataat nag. man ngi dégg de saa ndeng ne man de. démb ñu ngi woon ci mbir mu am solo. maa ngi ziar yàlla ñëpp am jàmm Ndiaye ñu bàyyi ma nuyu gars yi ñaan leen jàmm nag. waaw da ciy baax nag. waaw nañ ñëpp am booy ñaan jàmm rek sama xel day dal. waaw nañ nit ñi am jàmm Ndiaye jàmm dafa neex. na nit ñi am jàmm. ak ku wér. waa ko wér ak sutura. yàlla muccal ñëpp. feebar bi jóg ci réew mi jóg ci àdduna bi yëpp nit ñi mën a teguwaat jàmm. voilà te tamit jeunesse bi ca ñama ko war a wax ñu ànd ak dal ànd ak yar dafa am solo parce que am na ay images yu may gis ci internet bi nit ku normal du ko def. muy lan noonu. mooy ñii gis naa xaw ma ban dëkk. ñii dem di jëli ña fa feebar xale yi jóg. kaa bëgg a jàmmaarloo takk der yi. takk der yi tey jii su fa takk der yi defoon dara. coow li këppwaat seen kaw. te kenn ku ci nekk ak sa liggéey. leen nit ñi toog fañ seen i kër. ñu waa kër docteur yi war a faj ñi war a garde ñi war a wax c'est loolu mooy doxal réew mi. man de gis naa ko mais xaw ma sax lu tax ñu def noonu mais. bu fekkee li ñu wax ne moom la. jaaduwul te nañu delloo si seenum xel. kañu ne dañuy seet ndax feebar naam feebarul. ñu leen di jël si. buñ ko fa bàyyi woon mu dee. beneen coow lay jur. ñaanalu ma ko nag. ñu bàyyi ko fa mu wàll ñeneen. ay nit faatu ca. mu jur beneen coow. comme ñoom dem nañ di leen jëli. gisuma lu war a tax ñu di ci opposé wu. parce que jëluñu leen pour di leen sànki. jëluñu leen pour di leen rey jëluñu leen pour di leen tëji. te dañoo ami supporter nag de ñooñu. waaw mais dama yaakaar ne buñ leen conscientiser dootuñu ko defat. Sénégal Sénégal c'est conscientiser Sénégal gii. mais loolu moom rafetul. Sénégal looy gën di def lu dul yoon. di gën a bëri supporter man daal loolu jaaxal loolu day rafetul moom. da nga def la ñu weñ. c'est comme waykat yi may dégg ñu naan. dañ leen jox seen wàll ci xaw ma kii nu mu tëddi opération daan corona c'est que réew mi mooy réew moo xam ne. vraiment man dama rus sax. déet seen bëgg-bëgg lañ wax it. seen bëgg-bëgg lañ wax. yaa ngi ne sa bëgg-bëgg mooy topp soldat yi fu ñu dugg ci couvre-feu bi nga dugg fa ak ñoom. waaw yow it ñoom seen bëgg-bëgg mooy ñu jox leen. mais nag seen wàll ci xeex bi ñuy xeex coronavirus. waaw man nag man xam nga man dama koy def. li Futurs Médias santuma ko. nguur santuma ko. man sama bëgg-bëgg la ma koy def ma dem sama waa groupe Futurs Médias accepté ko man maa ko leen maa ko dem defi jox leen ko ñu accepté ko di ko teg donc man laajuma ci dara utuma ci leneen lu dul feebar bi jóg fi ñi war a toog seen i toog seen i kër wane tamit liggéeyu takk der yi. très bien yaa doon laaj ci terminé. waaw loolu dong laa ci jublu. wane liggéeyu takk der yi wane ni sénégalais yi ñi ngi toog seen i kër di respecté mesures yi wane tamit ni dëkk bi mi ngi am sécurité xanaa couvre-feu bi ba mu amee ba léegi. déggoo fi agression yi bariwuñ fi. maanaam yu bari yu doon reyu xale yeeg sàccu xale yi bareetu fi néew mu amul mais bareetul. gisoo koor gi kenn baariwul tali di conférence. conférence am na solo lool man mii damay dem ci conférence yi toog. waaye conférence boo xam ne dañuy baare tali ba toog di conférence man du ma ca dem donc kontaan gi ma kontaan tali Ndakaaru yaa ngi ni yàmbal ak fu la neex waaye jaar Sénégal nii la war a mel. nii la war a mel de. la fi jàngoro ju jóge. xam nga yaa ngi doon wax tànk nga dafa am loo dégg Jandeer la xewe. Jandeer benn village bu nekk Jandeer. Toor waaw déglu Cheikh Anta. muy mbir mu doy waar amee fii ci dëkk bi ñuy wax Toor nekk ci commune ab Jandeer fii de ginnaaw bi ñu nemmeekoo ne dafa am ñoo xamante ne dañoo am doomu jàngoro ji ñu amee ñeneen ñoo xamante ne njort nañ ñu laale ci docteur ak ay takk der ñëwoon ci dëkk bi dañ leen fas yéene jël yóbbu leen ñenn ci ay ndaw taxaw ràngaayu fippu ne kenn du fi jógee jàppante bu tar ci diggante askan wi ak takk der yi Alassane Ndoye di meeru Jandeer
yóbbu nañu mais toor bi ñu ñëwee bi nga xam te ne mooy juróomi téeméeri nit yi ñu war a yóbbu ci dëkk te expliqué woon nit ñi li ko waral dana leen jaaxal chef médecin bi dëkkul Jandeer kon su yoree liste 500 personnes si benn village am na ku ko jox ndax moom chef district fi mu jaar ndax fi la war a jaar parce que lan moo tax ñuy quarantaine nit ñi mooy dañuy wax ni bu ñu yaakaaree ni am nga feebar bi kër goo dëkk ñu quarantaine ñooñu ñëpp waaw léegi moom mi doon joxe liste boobu ñu ni dafa am feebar bi si biir këram lan moo tax mu joxe ñëpp seeni tur bàyyi këram kon nag day dem mbaa duñu dem loolu moo indi problème bi pour ñu leeral ko nit ñi. takk der yi sax dem nañu ba di leen yor ay grenade lacrymogène waaye taxul ndaw yi dellu ginnaaw bi fi sous-préfet bi dikkee andi ci ak maire bi si la ndaw yi doog a daal. bi ñuy toll bayax lañ ma wax ni ma préfet bu Thiès ak sous-préfet jël nañu matuwaay ba ñu ngi ànd force de l'ordre yi di ñëw mais li ma leen di ñaan ñoom bu leen sànni nekk ñoom xeer bàyyi leen ak seen i force de l'ordre ñu dem génn ji ñuy génne dem seen yoon bi ñu ñëwee loolu lañ fi fekk. jamono yi lu toll ci juróomi téeméeri nit ak lu teg de jëlee nañ leen ci dëkk bii di Tor nekk ci Jandeer ñu tos leen ci hôtel yu bëri ci diggante Thiès ak Mbour. ma nga noona kon yaa ko doon leerlu ñu jàll ci meneen mbir. xanaa lañ ci wax nañ ko ci ba pare auditeurs yi nga xamante ne ji xamuñu woon information bi tëdd dañuy dégg wala ñuy gis ay vidéo ay xeer di ci am ak ay jàppante ak lacrymogène donc nii la demee foofee ca Tor di village bu nekk ca Jandeer ca Thiès. damay jékki-jékki bëgg a takk sama bagage génn dëkk bi. ban histoire bu compliqué nga fi tàmbali woon tam ban doo ko yeggale balaa waxtu wee jot. waaw ba léegi histoire la Ndiaye de. loolu lan la génn dëkk bi xeexee nii. bu génn dëkk bi waaw. non yenn saa yi damay gis ay action yoo xam ne wala ay mbir yoo xam ne man damay bëgg lu du takk samay bagage génn dëkk bi. parce que damay am lu ma metti te du ma ko mën a faj. loolu bu ko def faut pas quitter le navire muy doo nekk ci. doo ci mënoo ci dara da ngay maanaam soo moytuwul da ngay jékki-jékki xol bu jeexee lay rey. amul problème yàlla ngay woy muñkat yi. femme bi ñu doon wax démb waaw. waaw femme bi ñu doon wax démb. may fàttali du nu mu tuddati waa ji ci boppam ak ay mbokkam. jigéen a ma njëkk a woo expliquer ma histoire bi man ko soxna sii ngay wax nii dafa am ñaari jëkkër. salan la mun ma sama jaboru frère la man ko en général jigéen ñi duñ wax lu normal ci seen jaboru frère man du ma la déglu. mu wax man ko du ma la déglu li nga wax sa jaboru frère mun mënoo ma wax ba ma gëm ko maanaam jigéen pour mu wax moroom jigéenam dara ba ma gëm ko man. non. su wujju di sëlëm de doo set. man ko woo jox ma jëkkër ji mu jox numéro bi jëkkër ji jox ma numéro jëkkër ji ma woo contacté jëkkër ji explique ko mu ne ko mbir mi nu mu demee mu nettali ma li nga xam ne moom ngeen dégg démb. takk na jabar fexe na góorgóorlu ba jël jabar ji jël ko jëlee ko Louga yóbbu ko France mu jógee France dem Italie nekk fa maanaam moo yóbbu jëkkër ji jabar ji mu tukki. bi mu ko yóbboo mu tukki ñu dem quelque temps ba bu jëkkër ji am problème dem kaso. bi mu demee kaso tukki doog quelque temps jabar ji woo ko téléphone di jooy ni ko dama bëgg nga may ma sama baat ndax sa waa kër nee nañu damay génn ku ñuy wax sorang te du dëgg sorang sama xarit la. waa ji ni ko waaw toogal ginnaaw samay mbokk ko wax yooyu waa ji di enquête ak ay xaritam. woo benn xaritam xarit ba ni ko ñu ne dañoo def ne woon yëg nga ko da ngaa nopp sa jabar moo tax nga bàyyi koog sorang mais loolu la ñëpp di waxtaane. waa ji génn kaso woo ko téléphone. nee na bi mu woowee jabar ni ko génn naa ni jabar ji réagiré daal jaaxal na ko ci ko sa jëkkër koo xam dañ ko tëjoon. mu bàyyi noonu di enquête ba woo jabar ji ñëw bu jabar ji ñëw mun ko léegi ginnaaw nit ñaa ngi coow que da ngaa am far amoo far coow li bari na fekk waa ji woo na yaay xale bu jigéen papa xale bu jigéen bi sëriñam ak yëpp ñëwal nag nga toog fi ci man nekk ci man nga xam ne liñ doon wax yëpp maanaam kenn du ko gis. fekk ndaw saa ngi Italie waajaa ngi France. waaye ji jël xaalis jox ndaw si ni ko demal waajal sa bopp te ñëw. ba ndaw sa demee ñëwaatul. ñu gis ne quelque temps après sorang mën ko doon jiiñ. moo ko takk. vidéo mariage yaa ngi feeg yëpp. ba sorang 4 millions et quelque yim ko jox géwél ba ko doon indi léegi après naa la woon vidéo bi nga gis jëkkër ji bi géwél bi mu ko indee. sorang mooy ki takk jabaru jàmbur. waaw moo takk jabaru moo joxe 4 millions. waaw mais ñoom ñii dañ doon wax naan waa ji fase na ko ñii naan waa ji fasewu ko. mais waa ji moom nee na fase. waa ji nee na fasewu ko tey fasewu ko ëllëg te su bëggee mu fase ko na ko delloo la mu ko joxoon comme li suñu diine lim ñu wax. waaw foofu la ñu yemoon démb. voilà déglul. mais papam ba ma woowee ni ma dama bëgg nga wax ma kañ ngay may soxna si baat te dama bëgg ma sañoon nga wax ma ko léegi ma yeewi ko nga yeewi ko tey jii léegi ma xoo ma ne ko man dama leen waxoon rek bu ma defee sama alal daal ma may ko baatam mais tant que jox ma sama alal nag mënu ma ko may baatam parce que dama jëloon sama alal def ci moom maa bëgg rek ñoom ñoo ñu wax ni man defaluma ko dara même bu fekkee ne man defaluma ko dara comme loolu la wax sax
mais bu dee 1 centime laa ci defoon sama 1 centime ya soxla naa ko bu defee loolu daal ma yeeyu ko mais bu ko deful nag mënuma koo fase nii daal laa ci tool ba un bon jour rek keroog ci biñ koy maye barki démb xam barkaa démb sama benn copain daal moom moo woon ni ma yow da ngaa fase xale bu jigéen bi ma ne ko noonu fase wu ma ko de kii ñoo ngi koy maye tey di mu ngi ni xanaa gisu statut yi ma ne ko man yoruma ay kii am quoi mu envoyé ma ko ma xool gars yi commencé ma wari ma xam ni dëgg la ma woon ni jaayam ji nga xam ne si moom moo ma ko mayoon ni jaay ji ni yëgul loolu man ko bon ma mënu ko baax na ma continuer di insister di woo papa mënu maa jot papa ji ña demoon ca takk ga am ku ma ci envoyé benn audio xamal ni leen benn di may takk wax ne leen kii kat ni kenn fasewu ko mu ngi ci guumu say ba tey papaam ni sëñ bi moo tas say ba mais man mayu ma ko baat mais papaam ni na suma sëriñ moo tas say ba mu demee Tuuba ma woo sëñ bi wax ko sëñ bi ni man ak sëriñ nan lay tasee say loolu nan la mën a nekkee tak te moom nan lay maye doom te waxuma ko damay maye doom ba mu la koy maye man la ko njëkk a wax daal koy woo laaj ko mu weddi ko ba mu seet wecc ni moom musul ci tudd sëñ bi musul wax ni nee na ni man mu ni sëñ bi man mi ma maye baat man maa fase xale bi booba léegi nag insisté naa pour woo ko jot ko jotuma ko ndax sëñ bi daf maa woo ni ma woo ko ba jot ko boo ko jotee nga wax ak moom lu leer maa ni ko man maa ngi koy woo ba ma ko xewate ni ba fi may wax ak yow nii moom papa yi ku jéem ci mën ma koo jot téléphone léegi nag wootuma ko maa ngi toog di ko seetaan léegi nag moom bu fekkee nangu na noo sëy noonu ñoom am ñaari jëkkër loolu mooy yàlla lay def ba xëy faatu rek waaye bu bëggee ma libéré ko mu daf may delloo sama alal incha allahu rabbi ma may ko baatam te sëy bii mu nekk moom bu ko tasut ñu takkaat ko ci njaalo lay nekk ba keroog muy faatu ndax sama jabar la ba tey ji du ndaayam du baayam du njaay du umpaañ du amul kuy taxaw di wax rek ni Lamine Mbodj fase na ba day jaar mbaayam ba ko sëñ bi woowee ni ko li may dégg nag da ko weddi ba mu set wecc ni man maa fase te man mosuma ko fase waxuma ko moom papam saa yu jaar waxuma ko moom yaayam Amina Fall waxuma ko moom ba day jaar Soxna Sène mi nga xam ne nag moo takk sama jabar leer na ne ko moom sama jabar la takk ndax xam na ne ki mu takk nii am na jëkkër kon maanaam soxna si ñaari jëkkër la am ci bu wér waaw xaalis bi ma koy fay moom man la ma ko defal lépp mënu ma koo fay du ma ko fay mais dafa am yoo xam si mënu ma koo baal c'est impossible mënu ma ko baal benn muy sama xaalis warugar bi ma koy takk may naa ko 1 million yoo xam man maa koy yëkkati jox ko sama 1 million yooyu na ma ko delloo beneen bi ci des xam nga suuru tàkkam yëkkati naa sama 300,000 may ko yooyu sax amul problème mais lii 500,000 bi nga xam si bi dama ko may bi jox ko yaayam laa ko may jour xewam nee na te ndax yaayam dafa tax wax ni jour xewam jëmile wu ma ko dara te yéegi naa sama 500,000 jox ko bi ma génnee ci prison bi mu ñëwee fii seet si ma waxtaan ak moom ba njuboo mu wax ma lu leer ni ma demee bu nu wooree damay jasamba damay ñëw ma yëkkati sama 400 € jox ko xaalis boobu yëpp ba mu leeree ni ko maanaam da koy jël te bu demee maanaam déetuma ko dégg ba mu jógee ci man laa ko gëj a dégg ba fi may wax ak yow mënu li ma ko defal lépp mënu ma ko fay te it ma ko fay yoon du ko am sama calga ma ko joxoon ni sama 1 million yi dama ko delloo yaayam joxoon naa ko 500,000 sama xaalis la maa ko moom bi mu dikkee sees ma yëkkati naa sama 400 € jox ko na ma ko delloo parce que 400 € yi moo koy jox mayu ma ko pour rien du tout parce que danoo waxtaan bu juboo ci ay kàddu yu leer ma yëkkati sama xaalis joxoon ni ko boo demee préparé ci del si booba laa gëj a gis soxna si dégg nga mais booba la ko gëj a gis après lu ca topp dégg nga waa ji xanaa juju koo gis rek toog faj say loxo waa ji nee naa ko ndax mën nga koo jéggal wala mënoo koo jéggal waaye lii la ma wax jox ñu diggante ndaw si sax day yàlla xam na ni mënoon na bañ a agsi fii ndax diggante ñaari way dencante bu demee ba tàqalikoo jub ca war nañ koo mën a tàqalikoo bu rafet te coow du ci am ndax may ma sama baat ak fay ma sama alal yaakaar naa ni coow waroon na cee bañ a mën a am ndax ki nga xam ci moom dafa ne nan ko may baatam kii nii nan ma fay yow mi ni fay yow yaay xam baat ñaar la dama lay fay mën ngaa fay nga fay mënoo fay nga ni mënoo fay ki lay fay xool ba xam ni da lay jéggal bañ laa fayoo ci dara wala ilaa da lay yeewi nga dem
mu la continuer di la topp alalam te boo ma ci waxoon wax ju neex wax ma ne carrément mënuma laa fay wala mënuguma laa fay du laa ci fii bu boobaa dama lay jéggal nga nekk ci leneen man ma ne ci leneen mais nag lu tax ma jéggal la sama alal li buum gi doon sama digganteeg yow muy sëy bi moom lay dakkal nga am sa indépendance bopp sañ a def lu la neex moom sa bopp sama alal nag heure ba ma ko fayee baax na bu ma ko fayul it mu doon bor sama digganteeg yow ba keroog ñu daje suñu borom waaye nag ni ngeen ko doxalee moo rafetul man mii di sa jëkkër boo ma joxul cër au moins nga jox samay mbokk cër ak samay waajur wala boobu nga jox kilifa yi nga xam ni si maanaam ñooñu maye woon. dégg nga. dégg naa. léegi beneen wàll yu moom muy soxna see ki mbokkam ba léegi ñoom. waaw jot woo naa soxna si. nangu cee tontu. éléments yi jàll yëpp yónnee naa ko soxna si. mais nangu cee tontu. woo naa papay soxna si jëlul wax naa ak ku jegeeg papay soxna si pour mu wax ak moom pour mu jéem a tontu yi mais nangu ñoo réagir. waaye for naa ci wéyu bay yëg naa ni ñoom ñi ngi def ay démarches pour waa ji bàyyi mu seet. mooy kii doon wax. waaw pour kii doon wax bàyyi mu sedd waa ji nee na moom bàyyi mu sedd mais ñoom nañ xam ni man musuma fase sama jabar te bañu ma koo fase nee na ma man xam naa ni ndaw si ñàkk naa ko bu yàgg waaye su bëggee libre ñun ay jullit lañu ay kilifaa ñu ko mayoon ay jullit lañu na ma delloo li nga xam ne moom laa ko joxoon mu dem sëy ku ko neex ma dem wuti leneen. waaw déet loolu kay waa ji ki takk ndaw xale bu jigéen bi. waaw joxe ca 4 millions. waaw xanaa war naa mën a fay bor bi. gis nga vidéo bi ndaw si nga xam ne moo doon joxe 4 millions yi. mooy ki yóbbu woon kii yi nu mu tëdd. ak or bu rëy sax dégg nee na nag boo yeggee waaye boole na ci or nee na jaral nga ko yow jaraa ba tey nee na jaral nga ko lu ne ndax moo la bëgg piir te daw ci saala yaay ndee parce que Sëriñ Tuubaa Mbàkke nag xam nga doom bi jigéen nga nag dangaa nekk bëgg dëgg léegi loolu la. ndeeroon ban fu ne yaa fay dem. fu ne yaa fay dem lii mooy bi ñuy yóbbul. waaw takk gu mujj gi. jëkkër ju mujj gi. mooy surang. waaw surang 4,400,000 la joxe ak or bu rëy car macha allah. ah ba muy dem bay jël jabaru jàmbur nag entre parenthèses. waaw waroon naa fay kii quoi nu mu tëddee li leen waa ji di toppee. waaw te puis takk ga. su temps bi mooy dinaa la may vidéo takk ga ci ab saal lañ ko takkee la nekkoon ca saal ba matul juróomi minute. ci ab saal la takk gaag yëpp gars yi dañ ko vidéo bi mi ngi fi. léegi nag xam nga lu tax muy naqari lijjanti. mooy benn parti lañ dégg. waaw xëy na boo déggoon beneen parti bi. waaw da nga xam exactement li indi situation bi baabag di nga ci am. waaw benn idée. voilà léegi nañ leen néegandi ko fii ak. semaine prochaine diir voilà. waaw suñu bëggee wax rek am na beneen bu ñu fi dooroon. waaw auditeurs yi ñu ko fàttali. waaw ki doon wax naan jëkkëram dafa soppeeku. Njaay jëkkër ji mais booba tamit yeggagul woon. waaw jëkkër ji dafa soppeeku. ndaxte ba dara dul dara li yenn jéeg yi wax ba dara dul dara maa fi toogoon waaw ba nga amagul dara nangam. dëgg la ca la takk ndaw si nanu ko Mami Diop di rime. waaw ba dara dul dara xaw ba voilà léegi nag loolu la ndaw si di wax jëgg ci waa ji amul dara moom it amul dara ñoom ñaar ñu jóg ko daana ba ndaw si di liggéey di am dara da ci jàppale jëkkër ji bañ am ñeenti doom ñu dem ba yàgg waa ji tamit commencé soppeeku ndax ndaw si jàppale na ko ba affaire yi sëy bi commencé neex ay frère ndaw si waa ji ak njëkkee ndaw si puus waa ji ci jabar may ko benn jabar joo xam ni jabar ji tamit fam kooku ki ñu ko may fa mu doon sëy am na fa ñeent donc bi mu ñëwee fekk si ñeenti waa ji muy 8 dégg nga bàyyi la ñeenti mu jur ak yi ñu ko jural. waaw léegi mu mat léegi partant yi équipe bi mat parce que 11 jours soo ci boole papa jeeg yaay jeeg ak jabar ji kii day daal di mat léegi 11 jours ci terrain bi 8 plus lan plus 3 waaw day daal di nekk 11 jours waaw léegi nag ndaw si li ko metti mooy jour biñ koy fase kañu takk beer seet bi moo ko woo moom ni ko am fase ko nee na mi ngi koy dégg mu naan ko am fase ko frère bi naan ko waaye jëlee téléphone bi fase kii waay fekk boobu jëkkër ji lañ ko doon wax. waaw jëkkër lañ ko wax jëkkër ji tamit exécuté def li ko ñooñu wax fase mooy ki ko jàppale woon. waaw kooku fi dara nekkagul. waaw kooku la fase des ak ñaareel bi am ñeenti doom. gis nga Njaay góor soo jigéen ñi laay waxal lii message bi góor soo bëggee mu am jom
la mu war a def ba ko mu def ko ba ko muy joxe dépense ba ko muy fay location ba ko muy jënd saako jeeb bàyyi ko mu jël responsabilité xale yi mais su fekkee góor loolu lépp da ko war a def yow jigéen nga ni mën nga da nga ko koy teggil loolu mooy indi góoru yaafu si yambar yi nga xam ne bis bu ñuy jekkee dañ lay dàq ci biti yow mi leen doon defal loolu dañ lay dàq. ma tegal la ci beneen affaire la heure boo ko teggilee mu tegal ko keneen. voilà heure boo ko teggilee lu góor war a def. nga ne teggil naa ko. waaw heure boo ko teggilee rek mu tegal ko keneen. yow jabaram nga ko koy defal. di ko fayal dépense. mu dem di fayal keneen. mooy li ma la wax rek boo koy teggil mu koy tegal keneen. voilà kon góor li mu war a tegu ba ko mu tegoo ko yàllaa ko teg yàlla moo góor baat ñëwal ci élément bi baat ñëwal ci élément bi ngir yàlla baat ngir yàlla ñëwal ci élément bi Sénégal gi lay déglu. non dama bàyyil góor ñi. weeru koor leen ne. lii nii man oustaz yi damaa war a def concurrence ñun yàllaa ñu teg nattoo ñu dépense. waaw góor waroon nangu sax jigéen di la ko teggi. loolu su yombal xamee yàlla dina la laaj. waaw mais bu amul it amoo nag de. waaw mais soo amoo mais tamit soo demee ba am nag nga xam ni kat man ñii lu mat 25 ans maa ngi koy séeg ndaw si 10 ans yi laa joxe dépense yeneen 15 ans yi ndaw si moom ma doon jàppale. mais xam nga sax nangu dépense su jigéen. waaw wóorul ci góor. parce que bu la ko téyelee 1 an buy nettali 10 ans la koy def. danaa nga fukki at a ngi maa ko yor. ku mottali sa dépense mottali sa kàddu. ñëwal ci élément bi déglu ndaw si. te jour ba muy fanaani ci jabaram yëkkati fukki junni ci sama xaalis lebal ko ne ko pour mu dem fanaani ci ndaw si lu bon loo foog rek nekkite bu demee ca ndaw sa moom na may waxal bu demee ca ndaw sa man la fay amee naan ko sama jabar ji lii sama jabar ji laa yaay ji dem ca ndaw sa naan ko te lii moom dina bëgg góorgóorloo de yaa fii ne parce que moom nëbbuñu ko xaalisam du la bëggoon waaye nëbbu ko te waa ji man su ma ko bañut man ma waruma bañ ndax sama fukk rek moo ko daal foofu tey benn fan liggéeyal naa ko loo xam ne yàlla dina ma ko fay ci sama njaboot gi ma nekk ko mu nekk bu rafet bi sincère ndax ay waajur ma waajur yooyu dem ba gis li ma ciy daj dem ba gis li ma ciy daj ne ma comme lépp ci mbokk nag dafay ko ba tasee mbokk ba ñu ne ma toogal te ñun suñu borom dina dikk ay ndogalam ma toog rek di mot waajur amul lu ñuy def jabar jël téléphone toog ko beneen doomu ndayam ku góor taxaw jabar ji taxaw ñu yor seen téléphone na ko woo ko nga ne ko wàcc naa la jabar ji naan ko woo ko wàcc ko doomu nday ji naan ko dama ko war a wàcc ko mu woo ma téléphone woo ma ba tey jii la wax affaire boobu du denc sama xol woo ma téléphone la wàcc naa la soo gisee guloo yee bàyyi maa sama njaboot gi ñeenti doom te bi may wàcc lépp lu nekk ba jël na ko wàcc na ma bu ma sëpp bi sama liggéey bu ma doon liggéey ba pare nag mu teg ci mu mel ne nag kii daf maa liggéey bi ma gis nga bi ma wàccee ba wane ko ginnaaw mënutuma yor ñaar dërëm mënutuma koo am sama doom yi damay dem ba damay am problème pour loolu lekk ci laa jëlee samay dosaas sama dëkkoo ñibbi si sama kër yaay sama kër yaay tamit ñibbi si naa fi nekk trop ndax mënuma am ñeenti doom ñoom teel ci sama yaay te doole mi demewul noonu ba ñoom tegu ci kaw loolu dafa metti damay wut liggéey des fois ma dugg ci garage di liggéey dem ba ci biir affaire bi yàqu su ma demee sëriñ ñu ne ma lu dara lu mu la def la ki nga tàggu moo la ko def bu dikk di wax ak man pour bëgg ma waa ji yàqu ko góor gi dikk di wax ak man waa ji yàqu may ñaan na ngir yàlla jëmbale Sénégal góor ñi nañ yërëm jigéen ñi te gore yi ñu génn ci sëy yi ak njëkk yi ñoo tas sëy yi ak rakk yu góor yi doomu ndey yu góor yi góor gu fi ñàkk fayda ba jigéen ak góor yàq sa sëy yaa koy réccu te ji yàq na ma ba yàq maa ngi nii toog ci kenn bi fi daan ñëw dama ko daan toppatoo ba mu bét fii na maa moom 13 ans de mariage susuma tëdd ci lal bi ñu jënd matelas bi muy tëdd maa ko jënd sama xaalis matelas boobu ba mu jeex ñu am ay doom ñu jël matelas bi daal di gënal samay doom jëlaat sama xaalis jëndaat matelas lépp loo xamante ne ñu ngi ci sama néeg maa ko fa def ko mayee jabar yaayam dafa dem teggi nag tam defal ko jabaram ay matériel ci doon ñu ne yow dañ ma koy ñaawale li ma naq ba ko tag daf maa utilisé ba ma jeex tàq te dara dugg lu ma ci woon lu dul waaj ay waajur rek moo ma ci dugaloo ma dugg ci ba ci biir mu jël ma utilisé ba ma jeex jël sama xaalis lépp tëdd ci di dund ak jabaram du bànneex ay mama sama njaboot 2000 yi gën a ndaw lu koy yónnee dox ci bopp moom moo ma woo téléphone mu daal di ko am waxal maa ngi dégg lépp mu ne ko waxal keneen bi daal di wax daal di ma wàcc naa la bi mu mën a wàcc naa la
waaye bu ci dend ak benn rakkam bu góor doomu ndeyam kooku tamit maa ngi dégg muy wax ci suuf naan ko wàcc ko danga ko war a wàcc muy wax di dégg lépp mu ne wàcc naa la ma la ndax man duma mës a tàll sama loxo du ñaan waaye li ma naqari mooy ànd ak góor di liggéey ak moom jël sa alal di def ci moom di ko jàppale ba mu am tay place ba situation bu xaw a neex bu jël la war li ginnaaw dem toog beneen jigéen ak beneen jigéen ak doomam di leen dundal loolu moo ma naqari ba say doom du ñaar fukk yoo xam ne di nga ko jël yónnee ko say doom te fit ju ne dem na ba si nit ne ko sama xam ni su ma duggee ci kii ñàkk sama jabar ji du ma mës a dugg ci moom ci àdduna te dara tëj ko loolu ñàkk say daam jigéen ñi Sénégal yi sonn nañ de. yow sëy yi gën a metti ci àdduna bi mooy sëyu Sénégal. waaw loolu sedd naa ko aussi. sëy yi gën a metti ci àdduna bi. mooy sëyu Sénégal. loolu sëy la boo xam ne sa jëkkër say frère frère yu jëkkër yëpp ci lañ bokk. sa papa yi jëkkër ak rakkam yëpp ci lañ bokk. sa yaayu jëkkër ak rakkam yëpp ci lañ bokk. maire ci koñ bi ñëpp ci lañ bokk. te su guddi jotee kenn ngay fanaanool. te boo amee natt dëgg ñoon di la doom yoo jurul ne la yara. voilà. muy beneen problème. c'est ça sa jëkkër di la dóor ñun la muñal joxu la dépense ñun la muñal toppatuwul say doom ñun la muñal. sax maa ngi dégg xale bu jigéen ba ca Touba. ki naan daa soode jëkkëram. waaw nee na ñulug bi mu tegoon la jël këpp ko jëkkër ji. parce que jëkkër dana ko su mu julee ba pare. waaw dama lay rey. waaw nee na bëggu faa toog di xaar mu koy rey. waaw te xam na ne ni ma ko waxee noonu la koy defee. parce que da ko doon yàgg na koo fitnaan. waaw mu mënoon na ba mu ko waxee loolu. bon wóorul nag moom version la. c'est que ku bëgg a rey du fa xaar julli. su ko naroon a rey. du naan ko xaar ba ma julli ba pare. xam nga nag jël bagaasam daw rek. dem waaw bañ a def li mu def. waaw bañ a def mais xam nga aussi xale du mus de piatam. waaw 20 ans la am. waaw digaluñ ko kenn nag. waaw doy na neewuñu kenn. Njaay violence conjugale nañ ci dugg. Njaay sëy Sénégal daal compliqué. war nañ koo def assise nationale de. note de xalaat waaw. du lundi au vendredi. daaw du juufa moo fa jaar moo ko yàq. daa am lu ma ko xamal. moo tax bëgg laa dañoo am fu ñu daje. moo tax nanguwul li ma wax. soo gisee mu ñuy liggéeyloo àjjuma ji dafa am fu ma ko ndengeeñ mu bëgg maa ndengeeñ ci àjjuma. ak Daouda Diouf directeur des programmes maa ko wax. waaw moom de moo joxe note bi nee na nañuy xalaat nee na d'accord ci man xamoon naa ne du ci d'accord de. Daouda maa ngi moom mosuñoo neexoo ba ma ñëwee ci kër gi ba léegi lu ma yàqal ak lu dema xeex la fi nekk.